yéen samay mbokk samay soppe léeg-léeg ñu am ay noon yu ñu xamul te yàlla subhaanahu wa taala xam na loolu. léeg-léeg ñu yëg waradi yàlla subhaanahu wa taala ngi wax ne dinañu sonal ak tuuti lënt-lënt. mën nañu sonal ci wàll lu ñu royul mu jóge ci nit yu ñu xam wala yu ñu xamul. léeg-léeg dina am ay naafeq yoo xam ne dañuy reetaan suñu nekkee suñu kanam waaye boo leen wanee ginnaaw ñu lor la. léegi lu ma war a def? lan la ci téere yi wax ngir tegu ci yoon? lan laa war a def? ndax su ma tàmbalee di xalaat ci nit yooyu dinaa nekk di am mettit ba di ñàkk bég, duma mën a jëm kanam ci sama dund. dama war a topp sama yoon, war a jug suba su ne ak reetaan wu rëy ci sama kanam. dama soxla yeesal yaakaar bu bees ci yërmande yàlla subhaanahu wa taala. ngir tontu ci laaj bi, yàlla subhaanahu wa taala mu ngi koy wax ci saar wii di an-Nisaa. wallahu a'lamu bi a'daa'ikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. yàlla leen gën a xam kan mooy seeni noon, te yàlla doy na leen ci kiiraay, te yàlla doy na leen ci ndimbal. kon kan rekk ku dul yàlla moo ñu doy ci kiiraay ngir man wala yéen.